ñu teewlu Dalangaagu TV di ko seetaan di top ay programme, na ngeen abonné ndax seen abonnement mooy suñu ñu bégte. Jërë ngeen jëf. Yaa ngi daw loolu sa yoon nekkutu sama yoon ak ci bay bu ñu wax ay bay nopi yaa ngi mëni ki du sama ay bay mag nak ana wër nit ba 3h du matin bu yagg sax ñun lañuy tek dof yi yow bayil ma ki gis nga ki ni ma def bayam non la ko def man dugaluma ko samay dara ba jërëjëf waye nak ka wax la gis nga yow sa bëcc ak dina ñëw fi billahi ma la ko wax loolu lañuy xaar yow gis nga xam nga ma lan la tal guddi gi sama doom jiw nekk ci bitik yaay dafa guddi dégg nga xam nga la bëgg wol baraw mu ñëw léegi ndax ñun ñi ma wun fi bar waaw mara un bi ñu jappalé ñu séti ko 3 waal ñu ci gën kasse wax nga dëgg li sax wax nga dëgg man say li tax may bëgg déglu say wax yaay 3h du matin baraw sa jël ma salam su may bu amé jabar bu amul jabar bu ko yow gënal ci man naka gën ci man nak lolé duma fekk sax di baaxul waxal rek yow wol ci al wa baro badam man la wa man la sa yaay soda dama bëgg nga ñew légui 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 ci kër gi dama la fay soxla ma ngi lay xaar wa xam nga nu ñuy def dafa guddi ñu taxaw fi ñun ñaari jigen woor nañ dem ci salle ba tok xaar ko Allo boy, yow lay xaar? Maa ngi nii si kaw tali bi taxaw. Defal waa defal waa ok. Xam bu neure jot yow boy xam naa heure bi jot merci la moo woo téléphone man dama tuddoon lu xaw di xala oude may gën sax dama ko nëbbut far Toulaye moo demate moom lay wurloo mais gis nga yow boy yow ak Toulaye lan la quoi loolu laa bëgg a xam boy du dara nañ ci waxlu ak tax sekk sunu copain yow xam nga ni mu demee bo lu nëpp dëgg la mais lii ba gañ boy loolu après ñu lijjëm gis nga Toulaye moom seen wàgg dañ ci jig war a jël ay mesure téye ko boy dafa guddi loolu après ñu lijjëm ñu wax daxtaan sunu kañ dem li may def nii xamoo ko
légui lan nga bëgg yow lima bëgg xamoko dox yi ba 2h50 du matin nga la ma lo bëgg légui lo do bay bi suñu rek la lool nga mu ñu mako lijeentit nak suba nak tay la am oudi xam nga la teugal ma teud nga japp suñu ma japp suñu jamm da bu guddi way da nga bëri wax torop dama ne la teud day yomb dama ne nga jog wax ak man yow lay waxal jogal teud day yomb yow fo teud jëm yow li sa problème li sama problème moy yor sa jabar niko ñuk fi taxawal ba fajar moy sama problème man ma la ci liggéey dem liggéey ji wa nga may yor sa jabar di taxawal man dama am ci taxawal kon liggéey dal 9h lay commencé ba 4h bobu ban liggéey la xamana la teudal nga bayima ma teud man la deggoma buma teudé day yomb yow baro li nga nekké mala ci banal lan nga bëgg nak légui li nga li ma bëgg moy nga wax ma fo néwon bu heure bi man mënu ma la wax dara duma bayi dila wax nga yé sama papa duma ko def duma bayi nga yé sama papa kon xam nga da ko lu jup bu suba ñu rek la lool ok dama né suba mo ci dul am né en yow bo teudé day yomb yow waro teud dama né do kuy teud yow baro dama né nga jup oulé la ba ma teud waaw la ba ngi dama ci wara teud nga ma xaba ba ma xéba ba fa jaar ni si me akima edum welat ka jangala si alla jabi fuf leral ak ko acce kam gami wawa min tan dum wana gonga waddu be haklema man sa lak yoy nga wax ko sen bok yow sa won ko nak ay ha jabo ha mi mi yo ha jabo si alla jabi si bu wa nyama ni alla man nga ko dem alla ay ak wax ko sen bok man fi wutul man na ko ci musuba musuba na ala ka yoni baro mi mi yo ala ka yoni si alla jabi jango subaka fuf leral nga wax ko sen bok dem suba lan nga ngoof tay bibi yo ha jango mais musuba barka rasulullah ngi ko regle ha jango si alla jabi ha jango kon ha jango musuba na billahi ngi ko regle fam jodo way am ya waway man ngi bi peuri ko akku da ko way yow sax ni may ta sa bob fa doy sa fayal lampe dañuy teud man ma fayal lampe bibi yo ya ñi fay lampe yow wi teud fu ma fi fayal lampe mo teud ci koray fayal lampe fayal ko sa bob awa ya so way ay ha jango ko hay man dama yow musuba man duma wax ak yow sax ak na sunna bisuwa di nga xam acca de bo ma nga ha suba ka ala waram yagal yagal mo de ko tukulo di xagay ay ay ha jango mais ha jango si alla jabi yow xamou madla ma ma tekki madla xamou madla mo tax fi mo wacce do met ni tewlu dalanga bu tv di ke setangi top ay programme na ngeen abonné ndax sen abonnement moy suñu ñu bekté jeer ngeen jëf.